waaleykum wa rahmatullah boo leen bëggee am samay vidéo dañuy abonné fii ci Mame Mor Gueye Taalif Taalif ak Jamono Actualité. Sénégal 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 nuyu naa ku nekk di kennal yow jugaatal tasoo ñaat sa kaw bu wér nax réew maa ni jooy dëkkandool kennal jugaatal tasoo ñaat sa kaw bu wér nax réew maa ni jooy dëkkandool xalaas lii ko yéeme te daw aw yaram nagam jëni seen gis-gisa yëg ci gaal ngirub jaaxle ak ñàkk am xëy bu mat ba tax seen bakkan di des biiru gaal ay waay njiitu réew kon jugal wax si lii balaa ëpp ñuy lim di xaymaak nataal ay waay njiitu réew kon jugal wax si lii balaa ëpp ñuy lim di xaymaak nataal bu dee ñàkk am xëy la baa xol bu jeex na war noo defal tey ba duñ yëg ci gaal bu dee ñàkk añ baa ataayaa ki yëf jugal wut si li soo ba duñ yëg ci gaal bu dee ñàkk añ baa ataayaa ki yëf jugal wut si li soo ba duñ yëg ci gaal fi xel dolli suñu réew mi koom-koom yu tax ba ndaw dootul gàddaay ak di daw yëg ci gaal te buur yàlla dollil nu xéewal yu sax ci réew mi te jàmmal nu aar ñëpp daal te buur yàlla dollil nu xéewal yu sax ci réew mi te jàmmal nu aar ñëpp daal itam ñetti ñañ di góor sunu waajal ma di ñaan ñépp Bamba nañ ko